ak ñaan goo xam ne gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax ci sujjóotam di ci wax ak boroomam. sunu yaay Aïcha radiyallahu anha moo nu ko nettali. sunu yaay Aïcha nee na benn bis dafa fanaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba guddi mu yeewu làmb lal bi dajul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na mu dawtal loxoom daj ñaari ndëgguy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mi ngi sujjóot di julli di déeyoog boroomam. su ne Aïcha nee na ma ngay wax allahumma a'uudu bi ridaaka min saxatika wa bi mu'aafatika min uqubatika wa bika minka laa uxsi thanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik. baat yooyu war nañ koy wax lu bari te di ko teewlu te jublu ci namm li ñaan gi ëmb li baat yi ëmb. baat yi ne ko ñépp jéem a mokkal te jàngal ko njaboot yi. ci sayyidina Muhammad la jógee sallallahu alayhi wa sallam te ku man mu fexe ba jóg ay njël yu bari julli lu mu man te su jootee mu wax ci baat yooyu allahumma yow yàlla a'uudu bi ridaaka min saxatika maa ngi làqu sa mer maa ngi koy làqoo ci sa ngërëm sab sànje yow yàlla maa ngi koy làqoo ci sa ngërëm. mbokki jullit yi ku bëgg a làqu yàlla foo jëm doo am foo jëm waaye sànje bi yàlla yonent bi nee na ko yow yàlla sab sànje maa ngi koy làqoo ci sa ngërëm. a'uudu bi ridaaka min saxatik wa bi mu'aafatika min uqubatik. te itam sa mbugal say fudd maa ngi koy làqoo ci sa aafiya. fudd yàlla xajul ci waa Sénégal de te bakkaar yi bari na de te njeexum yi bari na. nga sujjóot ak njël wax ak sa borom yàlla li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ak moom keroog allahumma a'uudu bi ridaaka min saxatik yow yàlla maa ngi làqoo sa sànje ci sa ngërëm maa ngi làqoo say fudd ak sa mbugal ci sa jàmmal ak sa aafiya. a'uudu bika minka mooy yow yàlla maa ngi lay làqu ci yow bi maanaa maa ngi làqu lépp luy sa mbugal ci lépp luy sa yërmande. laa uxsi thanaan alayka su ma la bëggee sant su ma la bëggee tagg wi war ci yow mënuma laa tagg mukk yow yàlla tagg wi war ci yow. laa uxsi thanaan alayka mënumaa fexe ba dajal tagg gi nga xam ne gi mooy gi war ci yow. anta kama asnayta ala nafsik yow yaa nga toll na nga tagge sa bopp. ñaan googu mbokki jullit yi yóbbaale leen ko jàng ko ba mu mokk di ko ñaan te bu ngeen ko dee wax bu fekkee ne bii mi ngi leen fekk ci njël moo gën bu ngeen nekkee ci sujjóot ngeen di ko wax na ko yonent bi daa waxe sallallahu alayhi wa sallam te bu ci kenn jaar ci baat yi noonu rek mu doy waaye nan cay jaar te fekk dañuy wax ak yàlla. nañ cay jaar te fekk dañuy wax ak yàlla fekk li ñu koy wax mooy baat yooyu mooy yow da ngaa tiit da ngaa yëg ne def nga loo xam ne mën nga cee alkoo da ngaa yëg ne say mbokk def nañu loo xam ne yow ci sa bopp yow mi ko fekke mën nga cee alkoo ndax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa loolu la yàlla wax. yàlla nee na nga moytu fitna kat bu ñëwee mën naa am du yem ci ñi nga xam ne allahumma a'uudu bi ridaaka min saxatika wa bi mu'aafatika min uqubatika wa bika minka laa uxsi thanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik.